tay nek ci ginnaw do xar la yoro wala ñu ci jube ñu
suis devant la liberté Sicile. Mais ça ko guité yaram mi warna daw nak. Mais yaangi ni. Kon lañu jëla tan ci sama yaa ñu waccal. Libéré, quand l'année va? Libéré, non, jambal, non, jambal. Est-ce que tu libères non, jambal, non? Comme qui va libérer non, jambal, non? Dugal ko nga deug xaram ma deug ko